ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les lions de la Teranga rugissent. nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. Hi everybody, ladies and gentlemen, boys and girls, sisters and brothers. How's it going? I hope everything is okay for you. I'm so happy to be back here to give you English lesson. Today we will be teaching you English lesson A10. Do you know? Never forget to subscribe in this YouTube channel, People TV International in the world. Do you know at what time we arrive? Do you know if it's straight on? Do you know if it's further on? Do you know who will be there? Do you know who this man is? Do you know who won? Do you know who is vexed? Do you know why he is angry? Do you know if she is coming? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear internet, the People TV International in the world, les auditeurs, les auditrices, the followers, the People TV International followers, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte bu baax di desuwaat ak yéen seen concept Kaay jàng anglais. ñu mel ne ñu ngi ci suñ épisode 35 bi, ñu ngi ci fukkeelu bind bi ba tey mooy A10 comme niñ leen ko faram fàcce woon ci leçon bu njëkk bi rek ci ay naw bi ñu war fee jàng ay naw moom lañ jëloon keroog kon ñëw bëgg a jàng do you know mu des ay think. kon ñu ñëw ci misaal yi rek leeral ko ci wolof bi buñ paree firi fàcc ko. soo bëggoon wax ci liñ bëgg a jàng tey nag mooy soo bëggoon wax ci anglais boo bëggoon a laaj ndax xam nga nangam boo bëggoon a wax ne ndax xam nga wan waxtu lañ war a egsi waa nga bëgg a wax ndax xam nga dañuy jubal tout droit continuer tout droit waa nga bëgg a laaj ndax xam nga ndax gën naa sori comme ab distance nga bëgg a laaj ndax foofu sori na wala gën naa sori ndax sori na daal ndax xam nga foofu sori na wala déet ndax xam nga ndax sori na noo ko laajee ci anglais wala nga bëgg a wax ci anglais ndax xam nga kan moo nar a nekk foofu kan moo nekk foofu daal noo koy laajee ci anglais wala nga bëgg a wax ci anglais ndax xam nga waa jile noo koy waxee ci anglais wala nga bëgg a wax ci anglais ndax xam nga kan moo gañe gi nag mën naa nekk am max mën naa nekk bëri mën naa nekk rugby mën naa nekk basket mën naa nekk beneen xeetu fo wala leneen sax mën naa gën a yaatu daal waaw. wala nekk ab campagne électorale wala xeetu mi noonu yëpp mën na kaa nekk. Do you know where he works? ndax xam nga boo bëggoon a wax ndax xam nga moom góor gi fi muy liggéey. wala nga bëgg a wax ci anglais ndax xam nga lan moo tax moom góor gi mu mer ndax xam nga lan moo tax mu mer wala nga bëgg a wax ci anglais ndax xam nga jigéen gi ndax dina ñëw ndax jigéen gi dina ñëw ndax dina ñëw moom jigéen gi. kon ñu ñëw ci firi fàcce gi wax ko ci anglais firi wat ko ci wolof. Do you know at what time we arrive? ndax xam nga wan waxtu lañ war a egsi. Do you know? Do you know? Do you know? Do you know? Do you know if it's straight on? mooy ndax xam nga dañuy def tout droit wala déet maanaam dañuy continuer tout droit.
Do you know if it's further on? Ndax xam nga ndax gën naa sori. Do you know who will be there? Ndax xam nga ku nara nekk foofu. Do you know who this man is? Ndax xam nga jilewaay. Ndax xam nga jilewaay. Ndax xam nga waa ji. Do you know who won? Ndax xam nga kan moo gañe. Gañe lan? The match, the rugby, the basketball, the tennis, the electoral, and other words, if you like us, take there. Do you know where he works? Ndax xam nga moom góor gi fu muy liggéeyee. Do you know why he is angry? Mooy ndax xam nga moom lan moo tax mu mer. Ndax xam nga lan moo tax mu mer. Do you know if she is coming? Ndax xam nga ndax dina ñëw moom jigéen gi. kon bokk fii la leçon bi yam bañ dellusiwaatee bañ yàlla indiwaat ñu fi ak jàmm ñu àggalee ñu ñëw jël I think. Thanks for watching this video. See you soon. See you later. Never forget to subscribe in this YouTube channel, People TV International in the world. ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax ngam tuubal man sanani khayra khadim musafa fa innani aqimu ya adana yet Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon